affaire yi mujjee na jeex léegi daal nañ continuer ñibbi quoi dirigeant yi laa bëggoon gis mais ba léegi nii waaw léegi yow ban ASC nga bokkoon yow Mohamed Diop. man maa ngi bokkoon ASC FC Jamono. FC Jamono. FC Jamono tey jii daf doon jouer final. ñu jouer 90 minutes laa mën a wax bii amul. ñu dem tiro bi direct parce que prolongation temps bi mooy ni ko ñu dem ba dernier tir la ñuy wax match bi am coow lan moo sooke problème boobu ak fan la jógee. waaw sant yàlla yëf yi ci commencement ba la. ndaxte bett nit ñi ndaxte ñu bëri lañ foogoon am nañ ko ci. ndaxte ci commencement ba dañoo piil. biñ piilee yëf yi ñu gagné ñu ne léegi ñoom duñ nag. ñun tamit ñu ànd ak ñoom ci dem santé ñu ñëw continué waat di football ak ñoom mais ñi dem ba ci kanam match bi métti na tension yi bëri na waaye fa mu mujjee tamit bettoon nit ñi ñu bëri tamit jàppoon nañ ne match bi yegg moo tax tamit yëf yi nekk loo xam ne mbetteel la jëm ci ñun waaye tamit nag sant yàlla yegg waaye tamit bëggoon nañ mu yegg li tax ñu bëgg mu yegg mooy coupe bi ñun xamoon nañ ne bu yeggee ñun ñoo ko moom coupe bi xamoon nañ ne bu yeggee ñun ñoo ko moom ndaxte yàlla li muy joxe jox nañu ko président yi nii. non du ma président waaw non président FC Jamono moom xam naa ne yow yaa dirigé équipe bii di FC Jamono. xam naa ne moom it waroon na ko dëgg yàlla. ndax dafa nekk loo xamante ni dañoo yàggoon a bëgg. ay xale yu ndaw yoo xamante ni amul sa ay vraiment ñoo amul ci bu rafet bii ngir lan ngir ndaw yi nekk benn comme li mel ne football mooy boole nit ñi. moo taxoon ñu carrière yi ñu def ko benn tournoi boo xamante ni fépp lay doon. mais gis naa ne ñu ngi suñu biir waaw mel ni seen xel dañ koo jël ak ngeen bokk ndax lan ay grand yi nga xamante ni ñoo waroon a defar tey ñoo yàq ay xale yu ndaw organisé di defar pour mu naaj ay grand yi mag yi jëm ñëw di ko yàq loolu ñaaw na benn yoon te du ma ko mos a rafetlu. xam naa lu mu métti na trop si kanam yàlla. waaw ñu ngi lay jaajëfal métti na mbokk yi doon suivre internet bi D-Media TV 2 ñun xam naa ne ñu ngi ñëw yeeweeku match bi jeex na dafa mujjee am problème tension yi monté grand frère yaa ngi nii gis nañ ne match bi. waaw match bi de gars yi muy loolu neex na trop mais gars yi ko mujj yàq de. xam na ko match bi neex na trop. waaw mais tension yi ñëw bëri quoi commencement bi la commencé. tension yi ñëw fi nga finalisé ba tamit xamoon naa fi léegi grand yi ñoo doon defar leen comme fu jàppale ko quoi. mais gis nga lu mujjee quoi. xanaa jëm ko dàq beneen yoon dégg nga. voilà waaw gis nañ match bi moom parce que dernier tir moo desoon la ñuy wax. waaw dernier tir moo desoon de. waaw gis nga finalement tension yi jóg. mais dëkk bi daal gis nañ ne benn lañ football ñëw ak jàmbur benn étranger ñëw ci dëkk bi ñun ñëpp benn lañ war a doon booloo xool yi. waaw mais dafa mujj am problème daal loolu jaaxal na ma trop. waaw xam nga football moom mooy boole mooy tasaare. mais lu mënutoon ñàkk la parce que commencement bi la affaire yëpp commencé quoi. mais xanaa ñu gën a defar waat rek gën a préparé waat rek. waaw tension yi ñu mën koy éviter quoi. ok jaajëf. coach yow taxawal ñu laaj la sa dernière parole tey ndam nga indi woon gis nañu sa football sa équipe bi deuxième mi-temps bi moom attaqué na complètement lamb na camp yi gauche droite marché bi dafa mujjee yàqu gis nañu dernier tir rek daanaka moo desoon ci tiro bii lan moo sooke problème bi. problème bi li ko sookee booy commencement ba la ci début ndax coow moom football sport la ñu wax dañu war a boole waru xaajale. ñoom adversaire bi ñu dajaloo. dañoo fair play miinuñu terrain loolu mooy lu coow li miinuñu du ay sportif. lu ma ci tënk daal ñun ay équipe bu joueur la dañoo jeune ñoom nag la majeure partie xamuñu sport. ñoom dañu yaakaaroon nag ak ñoom trophée 1 million lañ fi teg wala leen fekk tel n'est pas le cas. ñoom nekk ko ay sportif 1 point. te fii loolu la am lu ma ciy wax. jaajëf coach. waaw am na benn